démb ci vers 2 heures de matin la ay groupe bi malfaiteur yoo xam ni toll nañ ci juróom-ñaari nit agressé sunu benn waay bu ñuy wax Moustapha Seck maaw gannaaw bi mu defee ab tournée jóge ci màggalu Serigne Modou Bousso Dieng bi mu demee bay tolloog fi nga xam ne mooy yoonu kër kàbbu ci booru station gel bi wàcc dugg ci kër la ko juróom-ñaari samba boy attaqué dóor ko ay kuur yor ay jaasi jot nañ fa tiire sax benn balu fetal ci biir loolu nag gaañ nañ ko damm nañ ko ci tànk dóor nañ ko ci yaram bi yépp ay kuur ba mu gaañu mi ngi hôpitalu Jannatu waaye yemuñu ci loolu dañoo jàllaat ci ku ñu wax Alaaji Gay ku ñu wax Fallou Gay benn paala boo xam ne nga dëkk Looyeen dalal kër kàbb lay liggéeyee ñu dem këram ay vers 2 heures et quelque dugg ci këram gor nañ ko jaas ci bopp dóor ko dóor doomam dóor jabaram gaañ ko gaañu metti ba mi ngi hôpitalu Ndaamaatu pour le moment. jël nañ fa xaalis wala. waaw jël nañ fa xaalis parce que paa bi nee na yoroon na 500,000 bon Moustapha Seck jël nañ ci moom 315,000 après ñu jàll ci station sel bi nga xam ne moo nekk ci yoonu kër kàbbu ki nga xam ne moo nekk di pompiste bi gor nañ ko ci loxo gaañ ko jël nañ ci moom presque 150,000 yàlla waaw yàlla dogal na nag oto bi moom feeñ na ca Mbàkke ba dañoo jëloon oto Moustapha Seck biñ ko dóoree dañ ko dóor bi muy bëgg a dee ñu jël otom boobu lañ doon defee ñaawteef yooyu yoroon nañ ay armes yàlla dogal na oto bi moom feeñ na waaye mbir yi mi ngi ci loxoy police digganteem ak gendarmerie xam naa ñi ngi ci l'enquête yi muy nag lu metti ci Touba ndax jamono bii nu toll su fekkente ne da ngay tëdd sa biir kër di féexlu ñu fekk la fa ni la jógal dugg ci sa biir kër say jabar nekk ñu dóor la gaañ la jël sa alal dépassé nañ léegi addu kalpe dem ci station fëgg nit mu jóg ñu jël alalam yor ay fetal dépensé doy na waar nga taxaw ci kër wàcc dugg ci kër diggante bi ngay duggee ñu engagé la jàpp la dóor la jël sab 4x4 dem loolu metti na ci ñor mooy insécurité bi ak ñaawaay bi nga xam ne am na te it kilifa yi ñi ngi seetaan lu bare bari loo xam ne bu ñu xefee ci seen kaw lay jëm si population bi ñi ngi seetaan lu bare bari loo xam ne bu ñu xefee ci seen kaw lay jëm si nañu yokk collaboration bi ndax Moustapha Seck biñ koy dóor am na ñoo xam ne ay jigéen lañ ñu ngi leen doon gis ñu toll ci juróom-ñaari nit waaw juróom-ñaari nit léegi nag am na démb ci guddi vraiment muy lu méttee ay 2 heures de matin jëm 2 heures et demie et quelque. léegi daal police moom dugal na ci loxoom. voilà ak gendarmerie waaw parce que xam naa ñoo ko seq ba oto bi moom abandonné woon nañ ko côté Mbacké ba oto bi moom bi ñu paree seen affaire yi dañoo wàcc oto bi dem seen yoon. voilà wàcc nañ oto bi foofu dem seen yoon xam naa oto bi daa mënoon gasoil mais xam nañ ni daal war nañ ci taxawaat insécurité bi am ak ci wàllu éclairance publique bi dëkk bi yëpp lëndëm booy xool yenn secteurs yi jege kër kilifa yi rek ñoo leer ak li ko wër lamp yu leer mais environ dëkk bi ak côté yëpp dafa lëndëm wax dëgg fa yàlla teyit bu fekkente ne soo gaañee ab agresseur ñu woo la jàpp la sonal la wala nga tëdd kaso di yor ay arme di attaquer population bi ana kilifay diine yi war a wax ndax bu fekkente ne da ngaa jël sa kër ñu dénk la dëkk yaa xam kilifa diine nga yaa xam ab maire nga yaa xam responsable nga yaa xam koo mën a doon nga jël sa kër nga def fa gardien wut ay ASP teg leen fa ñu wutal lay ASP ñu ne fa wala ñu wutal la insécurité ñu ne fa taalibe yi ñoom ñu leen di jàpp di gor ak a rey rek ak a jàpp ak di jël seen alal loolu metti na kon loolu lu ñu war a seetaat la.